asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci turu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. di leen nuyu ci turu Serigne Mor Fati mi xalifa maam Cheikh Anta yàlla na fi yàgg te wér. di leen nuyu ci turu Serigne Abdul Qadir xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne mooy jiite màggalu Daaru Salaam yàlla na fi yàgg lool te wér. di leen nuyu ci turu Serigne Mbacké Anta di rekk Serigne Mor Fati di leen nuyu nag ci turu njabootu borom gaawaan gépp njaboot gi ak taalibe yi njaboot gi mooy taalibe yi di jégglu màggalu Daaru Salaam buñ ko daan waajal dañ koy teel a yëg lool waaye ren ji li tax mu demee nii at mi demee mu tax xew-xew bu rëy bi xew ci àdduna ba tax na mboolem màggal yi fi jaar nun danoo mënta def màggal wala nu def lenn te ñëwunu ci Sëriñ Tuubaa sàkku ndigal te ji nag bi Sëriñ Abdou Khadir ñëwee ànd ak nun taxawaayu Sëriñ Abo nu jàkkaarloo ak Sëriñ Mountakha mu wax nu ni mu ko bëggee Sëriñ ji li wax na ko depuis 1914 liñ fi jàng ci ay kaamil alxuraan 2014 kaamil li alxuraan dañ koy jàng ci màggalu Daaru Salaam lépp di ko def addi Sëriñ Touba ak maam Cheikh Anta kon nag lu mel noonu réye noonu mënee su koo def ci diggante Daaru Salaam ak Touba ci amoo ci ndigalul Sëriñ Touba loolu moo tax tey ji ñu jàpp bis bi ñëw ci Sëriñ Touba Sëriñ Mouhamadul Mountakha jox ndigal Sëriñ Abdul Khadir mu ne ko noonu la ñu ko daan defee rek di jàng alxuraan ji na bu mënee dolli ko sax na dolli ko bu mënee dolli ko sax na dolli ko mbooloo mi daje daal moom laa bëgg ñu moytu ko. daayira buy siyaare si mën nañoo daje yebal ñaari nit ñu ñëw siyaare te mbooloo mi ak ndaje yi xumb yi ñu wàññi ko ñëpp mën nañoo siyaare waaye dañuy bañ a daje dañuy bañ a bokk daje kenn ku ne la nga daan def ci màggal gi mën nga ko def waaye nag dajaloo gi moom lañ ciy bañ kon nag kenn ku ne la nga daan def ak la nga daan jàng mën nga ko def mën nga koo jàng Sëriñ Abdou Khadir nag ku ne xam na ne na ko Sëriñ Mudu Maamun bëggee woon rek jàngkati alxuraan yi ñoo ko gën a ñor mu ngi woo mboolem daara yi alxuraan yi nekk yi wër Tuuba ba Njaareem ñëpp ñu ñëw lu ñu mën ci njàngum alxuraan ñu jàngale ko ñu ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér moom dong lan doon nekk baatam lan doon déglu moo tax mu yeex a wax ci màggalu Daaru Salaam kon nag màggalu Daaru Salaam fukki fan ak benn lay doon ci weeru juillet di taseeg bisu gaawu waaye sëriñ bi nee na talaata la ñuy tàmbali njàng mi di la 7 ci weeru tubaab la 11 di màggal gi mboolem taalibe yi ñu dégg ko noonu sëriñ bi nee na taalibe yi mën nañoo ñëw siyaare si waaye buñ ko def ay am ndaje mu xumb waaw par ñaar par lim bu néew daal ngir li xew ci jamono ji moo tax kon nag ku ñëw ci màggal gi wala nga bëggoon ci ñëw yàlla ak Sëriñ Tuubaa musal ci mbas mi nga xam ne dafa daj àdduna te yàggal fi sëriñ bi yàggal fi Cheikh Abdou Khadir kon nag ñu jox Cheikh Abdou Khadir mu àggale li ci des. kon boog maa ngi nuyu mbooloo mi
man Jili Mbàkke doomi sëriñ Modou Mamoun ci turu sëriñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant te di leen xamal ne noo ngi fi ñëw ci ndégalul sëriñ Mor Fati mi fi nekk xalifab sëriñ Gaawaan ñu ngi ànd ak Mbàkke Anta ànd ak sëñ Mamour Tuwaatul ànd ak sëñ Cheikh Anta ak sëñ Am Sikab danoo ñëwoon nag laaj si ndigal sëriñ bi nu ñëwee it xamal nañ ko suñuy jéego lu mu doon leeralal nañ ko ba mu xam ko bu baax xamal nañu ko ne ko 2014 ak léegi jàng nañ fi juróom benn fukki junniy kaamil ak ñett ak ñeenti téeméer ak fukk loolee nag moom lañ bëggoon a yeesalaat ndax gannaaw ñu ngi ko tàmbali woon 1902 di ko def ba fii mu nekk nu doon laaj ci ndigal loonu ci sant rek ñu def ko loolee nag jox nañu ci ndigal ànd nañ ceeg moom nee na it maanaam mbooloo mi nu ñuy moytu dajaloo bi ginnaaw nag nun ñëpp noo ko déggandoo fu taalibe nekk la waroon nga di ko def wàccu la ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf.